lan moo xew. waaw. Diomaye man ci li ma dégg laa wax de. waaw mooy dafa def sondage. sondage ca weer yële. am 5% xaw ma 6. Diomaye waaw 5%. waaw waaye ma ñëw rek. waaw. daal di defaat. waaw sondage ñëw kaat mu xam ne bu toppee bu toppee sondage yi sero la ko coalition bi jëme ñaara tax xool diglu lu am solo laa lay wax nag lu am solo. nga dafa jóge ci 5 wàcc 4. waaw lu am solo laa lay wax. gis nga Diomaye ñaara tax mu def coalition mu defar parti bi. benn bi xam na ne. du ma wax ne benn ñaari tànk yaa ngi ci opposition. waaw waaye wóor na ko ne tànk bi mu am ci pouvoir bu toll noonu la am ci opposition. xam na ko. léegi nag bu àndee coalition di ànd ak coalition ba xëy daanu. waaw moom lan lay téye loxoy kese. waaw dafa créer parti pour bu daanoo am lu mu téye man ci opposé wu. ok téye parti comme ni Ablaye Wade amee PDS am di am député ak di dem ak a ñëw. waaw Macky Sall am APR am. waaw Diomaye dafa bëgg bu daanoo. am kiiraayam téye ko. mu ne am na kiiraay. mu téye ko. looloo tax mu samp parti parce que day waaj a opposé wu. ok te nag wallaahi lazi loolu loolu dong la loolu lay bàyyi xel. dafa xam ne. waaw su amut parti. coalition kese buñ daanu coalition ba tas mooy loxoy neen ngay yor. te xale la dina yor xaalis mën naa wuti waat kari Sonko. waaw jéem a nangu ci pouvoir bi wala bu jeexalee mu ñëw. bu Sonko jeexalee mu ñëwalaat boppam am parti am. loolu la xalaat calcul boobu la def. moo tax mu wut parti wut parti. ok parce que dafa wut.